أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم يا رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñi ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu bu baax mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret boo xam ne secret xaxaar la secret not la secret boo xam ne même bu dul dara sax heure boo xëyee di ko def waxtu woo xëyee di ko def gi bariwut suñ borom dina la defal kaaraange te dina la notal nit ñi ci seeni lor bala ñuy gën a yaatal ci secret bi dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defe ci yenn ci suñuy vidéo la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci page bi bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi muy listixaar wala seet à distance man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garab gii di garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu leen di xamal ne garab gi am na amaat na jamono ji ñuy waxe ak yéen képp ku si yittewoo rek man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi foo man di nekk di nga ci jot ci ni mu gën a gaawe xanaa mbokk yi ñu def fàttali bu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko xam naa tuuti lañ ciy wax rek ci ay njariñam mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokku kattan bu baax mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk man yu bu baax mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan te képp ku yàlla dimbale ba nga am garab gi incha allah rabbi xawma lan ngay bàyyi waaye dootu nekk garab gi ndax ay njariñu kese la ku si teewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bii nga xam ne moom la leen indil tey muy secret bu am solo waxtu boo xëyitee bala ba julli suba ba pare boo ko mënee na nga fexe ba def istixfaar téeméeri yoon salaatu ala nabi téeméeri yoon yaa qaxaaru 306 boo noppee ñaan gii ngay wax juróom-ñaari yoon yaa qaxaaru taqxarta bil qaxri wal qaxri fil qaxri qaxrika yaa qaxaaru yaa qaxaaru taqxarta bil qaxri wal qaxri fil qaxri qaxrika yaa qaxaaru moom 7 fois nga koy wax boo defee 306 moom ngay njëkk werdu yaa qaxaaru ba pare nga def ci yaa qaxaaru taqxarta bil qaxri wal qaxri fil qaxri qaxrika yaa qaxaaru mbokk yi lii de képp koo xam ne njëkk ngay génn si ka def nga ko waxtu woo daje koo xamante ni dafa jóg ngir lor si bu ñëwee suñu borom dala koy tàggatal ba mu nooy te waxtu woo génnee tamit da ngay gis ne nit ñi dañuy am ci yow ak nooy lool muy lu am solo ci jamono ju ne waaye nag jamono ji da cee rawati xam
xam naa kon mbokk yi fii dañuy yem ak yéen ba beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala